Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar dimanche 19 mai 2024 mu mel na nag jamono yi mbir bu doy waar daal dinay xew ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy askanu làmbu nag ku ne xam ne nag démb fas doon na am ci ki nga xamante ne rek moom mooy Gris Bordeaux ak ki nga xamante ne rek moom mooy Ama Baldé waaye ak ki nga xamante ne rek moom mooy Ada Fass ak Gouye Gui niki noonu ci démb 18 mai 2024 bi ñu waroon amal seen ab face to face ca 2STV yi mujj nañ ko amal sax waaye mel na ne am na décret bu wàcc ci jóge ci nguur gi te ñoom mel na ne daal bàyyiwuñ ci xel ba am na ñoo xam ne bi ñu ne nañu arrêté signature bi ña nga doon jiixi jaaxa loole nag dinañ ci indi ay leeral ndax ñi nga xamante ne ñoom ñooy nguur gu bees gi daal dinañu nag jël ay mesures ci làmb ji ginnaaw bañ dee def nag li nga xamante ne mooy seen ay signature di koy yóbbu ba ay 1h du matin 2h ba ay 3h sax ay signature wu làmb gis nañ ko mu dem ba heure boobu daal dinañ ci jël nag ay mesures di xamle na nag ginnaaw ba nga xamante ne rek lii di minuit daal dina jot bépp signature wu làmb ña ngay sàkku nga daal di arrêté décret bi daal dinay wàcc di ay kàddu yoo xamante ne ba ñu demee ba ci biir làmb ji kii di Mamadou Mbaye daal dina koy leeral daal dinay jël micro bi di xamle ne bu ngeen gisee ñu daal di nag arrêté li nga xamante ne rek moom mooy signature Gris Bordeaux ak Ama Baldé bi niki minuit pile ñii di nguur gu bees gi jël nañu ab décret di wax ne rek li nga xamante ne moom mooy làmb signature yi nga xamante ne mi ngi am ba heure bu leen neex loolee day dakk léegi kon bu minuit jotee rek signature bi day daal di arrêté loole la Modou Mbaye xamle mu doon loo xamee ne ñu bari nag jamono yi ci askan bi nag ña ngay nag daal di kontaan ci loolu ndax kat ñu bari loolee nag da leen di yàqal bu baax ndax ku ne xam na ne rek làmb daanaka bu sàjjee moo xam signature la wala làmb joo xamante ne tas na lu ci mel ne arène nationale ñi nga xamee ne dëggee nañ sax ci gox yooyu arène nationale bu nga xamante ne mi ngi ci diggante Pikine ak Guédiawaye daanaka rek bu làmb tasee dañuy sonn lool ndax kat ñu bari ci supporter du ñëpp waaye bari na ci ñoo xam ne dañuy def rek benn ful di nekk agressé yu métti lu ñu fekk ci yoon bi rek daal di koy jël bañ nañ ko ba sax ñi nga xamante ne ñoom ñoo dëkk foofu nekk ca Pikine ñoom buñ nee làmb am na tey rek daanaka ñoom duñu génn ba nga xamante ne làmb ji tas na ba mbëri génn ba ñibbi ba mu jeex loolee waral ñu bari sax daal di wax ne loolee du yoon kon nag mu mel ne loolu métti nañu bari ci signature it gis nañ ne rek daanaka heure bu leen neex nag la ñuy tas signature te ay coow da cay am sécurité bi daanaka du demee ci noonu ci askan bi ndax kat dañuy def lu ne di ko dalale ci kaw askan bi loolee waral kon nguur gu bees gi daal ci jël ay machines daal di xam ne kon ba minuit jotatee képp koo xamante ne rek yaa ngi doon def signature nga daal di koy dakkal